laata màggalu bésu jéggi ba la woon. Yeesu xamoon na ni waxtu wi mu war a génne àddina dem ci wetu baay ba jot na. ku bëgg ñoñam yi nekk ci àddina la, te bëgg na leen ba fa mbëggeel mën a yem. Yeesu ak taalibe ya nga doon reer, fekk na boobu seytaane xiirtal Yuda doomi Simon Iskariyo ngir mu wori Yeesu. Yeesu xamoon na ni Yàlla joxoon na ko sañ-sañ ci lépp, xamit ne ci Yàlla la jóge te ca moom lay delluwaat. mu daldi jóge ca reer ba, summi mbubbam, daldi jël ab sarbet laxas ko ci ndiggam, noonu mu sotti ndox ci ab këll, daldi tàmbale di raxas tànki taalibe ya, di leen fomp ak sarbet ba mu laxasaayoo. bi mu agsee ba ci Simon Piyeer, kooku ne ko, borom bi, ndax yow danga nar a raxas samay tànk? Yeesu tontu ko ni, xamoo fi mu nekk li may def, waaye dinga ko xami. Piyeer ne ko, déedéet, duma nangu mukk nga raxas samay tànk. Yeesu ne ko, su ma la raxasul doo bokk ak man dara. Simon Piyeer ne ko, kon nag borom bi, bul yem rekk ci tànk yi, waaye raxasaaleel loxo yi ak bopp bi. Yeesu ne ko, ku sangu ba noppi soxlatu la raxas lu dul ay tànkam, ndaxte set na wecc. yéen nag set ngeen, waaye du ñépp. fekk Yeesu xamoon na ki ko nar a wor, looloo tax mu ne, setu leen yéen ñépp. bi mu leen raxasalee seeni tànk ba noppi, Yeesu dafa solaat mbubbam, dellu toogaat ne leen, ndax xam ngeen li ma leen defal? yéen ngi may wooye kilifa gi ak borom bi, te wax ngeen dëgg, moom laa. kon bu fekkee ne man mi borom bi tey kilifa gi maa leen raxasal seeni tànk, yéen itam war ngeen di raxasalante seeni tànk. bàyyil naa leen fii royukaay ngir ngeen di jëf nii ma jëfeek yéen. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, jaam gënula màgg sangam mbaa ndaw ki ko yónni. ginnaaw xam ngeen loolu, bu ngeen doxalee noonu dingeen bég. yéen ñépp taxu leen may wax, xam naa ñi ma tànn, waaye li mbind mi wax faw mu am, bi ñu naan, ki lekk sama dugub weq na ma. maa ngi leen koy wax ci teel, balaa looloo ñëw, ngir bu ñëwee ngeen gëm ni maay ki nekk. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku nangu kenn ci ñii ma yónni nangu nga ma man itam, te ku ma nangu nangu nga ki ma yónni. bi Yeesu waxee loolu ba noppi, mu jàq biral ni, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, kenn ci yéen dina ma wor. taalibe yi di xoolante te xamuñu kan lay wax. ka Yeesu bëggoon te mu bokkoon ca taalibe ya ma nga soonu woon ca kaw Yeesu. kooku la Simon Piyeer liyaar ngir mu laaj Yeesu ki ko taxoon di wax. taalibe ba daldi wëlbatiku ca Yeesu laaj ko ne, borom bi, kooku kan la? Yeesu ne ko, dinaa capp dogu mburu ci ndab li, ki ma koy jox kooku la. noonu Yeesu jël dogu mburu capp ko ca ndab la, daldi koy jox Yuda doomu Simon Iskariyo. naka la Yuda jël dog wa, seytaane dugg ci moom. Yeesu ne ko, gaawantul ci li ngay def. amul kenn ci ña fa toogoon ku xam lu tax mu wax ko loolu, waaye ginnaaw Yuda moo yoroon boyetu xaalis bi, am ñu xalaat ne Yeesu dafa ko wax mu dem jëndi li war ci màggal gi, walla mu ne ko mu dem sarax miskin yi. Yuda nag jël dogu mburu ma daldi génn ca saasa, boobu guddi woon na. bi Yuda génnee, Yeesu ne, léegi nag ndamu doomi nit ki feeñ na, te ndamu yàlla feeñ na itam ci moom. te bu ma feeñalee ndamu yàlla, yàlla itam ci teewaayam dina feeñal ndamu doomu nit ki, te dina ko def léegi. samay soppe, sama nekk ak yéen dootul yàgg. dingeen may seet, waaye maa ngi leen di wax léegi li ma waxoon yawut ya, fa ma jëm du ngeen fa mën a dem. maa ngi leen di jox ndigal lu bees, bëggante leen, na ngeen di bëggante ni ma leen bëggee.
ni ñuy xamee ne samay taalibe ngeen mooy ngeen bëggante. Simon Piyeer laaj ko ne, borom bi, foo jëm? Yeesu ne ko, fa ma jëm mënuloo ma faa topp léegi, waaye dinga ma toppi ca kanam. Piyeer ne ko, borom bi, lu tax mënuma laa topp léegi? attan naa joxe sama bakkan ngir yow. Yeesu ne ko, attan ngaa joxe sa bakkan ngir man? ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, balaa ginaar a sab dinga ma weddi 3 yoon.